ku bëgg sa xéewal gi nga am sax am nga xéewalu bët yaa ngi gis nga bëgg mu sax mu continuer la ca gën a gaaw mooy nga sant ci yàlla borom xam-xam yi nee nañ sant yàlla moo gën a gaaw ci dolli xéewal sax ngay ñaan maanaam toog ne yàlla maa ngi lay ñaan nga dollil ma sama xéewal sàngam alal ji nga dollil ma ko nee nañ nga santoon yàlla ci alal jooju moo gën a gaaw ci dolli xéewal gi ke ñaan goog nga koy ñaan ñaan gi moom yàlla mën na koo bañ a nangu mën na koo nangu mën na koo bañ a nangu bu dee sant nag nee na ku sant ma dollil la in shakartum la azidannakum booy sant ma lay dolli boo ma santee ci xéewal gi rek ma dolli ko alal ji boo bëggee mu dolli ko dee ci sant yàlla te ñi gën a mat noo ciy sant yàlla mooy defaat ko ci lu neex yàlla amul kenn ku yor alal di ko def ci lu neex yàlla ba noppi wëlbatiku naan damaa ñàkk amul sama alal ji mi ngi perte ku yor alal di ko def ci lu neex yàlla day dollee ko rek du ma sa wàññi ko moo tax kon ñeer alal lu mu tuuti tuuti ni ko rek borom alal ju bari dee ci def boo yoree 100 francs joxeel juróom yi joxeel fukki dërëm yi jëlal lu tuuti joxe ci da nga gis ne alal ji dana dolli ko yàlla la ko dikk la in shakartum bu ngeen santee day danaa leen dollil xéewal gi dana ci def barke waaye dana ko saxal